ngi déggam déedéet dégg nga li mu wax maanaam ñaari rakk yi ñaari rakka niñ koy jullee waaw mooy benn bu ci nekk maanaam amul ay subhanallah ak ay taayaak yooyu waaw comme ni ngay jullee salaatul tasbih noonu nga koy jullee mais fatiha ngay tari boo ne allahu akbar da ngay tari fatiha ñetti yoon boo rukkooxee nga tari fatiha ñetti yoon nga jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon nga sujjóot tari fatiha ñetti yoon toog tari fatiha ñetti yoon sujjóotaat tari fatiha ñetti yoon jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon noonu nga koy toppee maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari allahu akbar heure boo toogee di taaye it doo wax attahiyatullahi may fatiha ngay tari ñetti yoon après nga sëlmal boo sëlmalee nga def maanaam ci taaye bi fatiha ngay tari ñetti yoon waaw boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatihi ñaanal loo bëgg it moom yaakaar naa julli moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko borom bi di jox daf ko rañaan loo muy laylatul isra wal mi'raj alayhi salaatu wasalaam dem asamaani juróom-ñaar yàlla jox ko julli mu ñëw di julli ba mu paree ne sallu kamaa ra'aytumuuni usalli yàlla dogal ne mboolem xeeti julli yi nii yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko waaye waa ji di julli gi mu wax boo ko laajoon Abu Hurayra wala Aboubacar as-Siddiq wala Omar ibn Khattab dañ la xamal ne lii ñun mosuñ ko dégg ci àdduna ak jullim la gum fent nii te moom dafa juum sax waaye Fatiha moom bu jëloon sax ay na beneen saar njuumte gi bu doon wu ndaw sax lu nit war a mën a gëm sax mooy mu jëloon beneen saar waaye rawatina nag Fatiha mi nga xam ne moom farata la nga bëgg a def julli gi lépp nga def ko farata nga jàng ko di farata ak it sax tax lii sax na ci diine kii li mu wax nii julli bii de ma anzala allahu biha min sultaan wallahi julli boo xam ni lépp faatiha ngay jàng amul benn julli boo xam ne rukkoo bi da ngay jàng alquran amul benn julli boo xam ne sujjoot bi da ngay jàng alquran amul benn julli boo xam ne taaya bi da ngay jàng alquran te dañ ko tere sax rek waaw maanaam Sénégal gis nga yonent sallallahu alayhi wa sallam chaque jour waxam di gën a dëggal ne moom yonente la yàllaa ko yónni wallahi naam mun inna allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazi'uhu min sudur al ibad yàlla fi jëlee xam-xam ci génnee bu mu koy génnee ci dënn yi mu ne walakin yaqbidu al ilm bi qabdi al ulama dafiy jëlee xam-xam ci faat bu muy faat boroom xam-xam yi jël waa yenn boroom xam ne faat bu ñuy faat boroom xam-xam mooy nëbb boroom xam-xam yi nga xam ni dasatul benn boroom xam-xam nag gaa yi jël nag ay boroom yi xam-xam yu réer ay nit yu réer ay nit yoo xam ne jànguñu alif fanaanu seen bopp ñu teg leen ci télé ak rajo yi bu ko defee ne ñu daal di ubbee ci diine ñu daal di fatwa fa dallu wa adallu ñu réer daal di réer léegi nag Sénégal nag loolu moo fa bari ay ruus juhaal ay nit yoo xam ne ci réer ak réer laat rek lañu dëkk ñoom la ñuy teg ci kanamu écran yi ñuy créer rek da wax waaj ga lay wóor yi daa toog xalaat gént xalaat teg ay affaire am ne su ma demee toj télé ba rek ñëw toog rek commencé wax la ca gën a doy waar kay oustaz di présenté télé mooy oustaz yi nga xam ne loo indi rek ñu ne la loo indi rek ñu ne la est-ce que mooy oustaz passe partout yi quoi nga xamante ne loo indi rek ñoom ñu daganal la ku ñëw rek wax sa wax rek ñu ne la est-ce que tàgg la noonu lay demee nag ba defee nag nit ñi réer sonal nit ñi ci loo xamante ni du yàlla moo ko digle du yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle nga jàppee ko jaamu yàlla nga ñëw yawmal qiyaama mu nekk haba'an mansura wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura hal adullukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a yàlla mu ne kaay ma wax leen ñi nga xamante ni ñoo gën a perte mooy ñoo xam dañuy def ci àdduna jàpp ni ñu ngi def lu baax ñu ngi jaamu yàlla fekk nag seen jëf lu ñu delloo la moo gën a yées mooy comme genre yi créer ay jaamu yàlla yoo xamante ni doo ko fekk fenn du ci alquran du ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ci imam Malik mii ñu tënku ci ngiram lu dul daal benn waay mooy xëy bind ko nit ñi di ko nettali wala benn waay xëy rek toog rek di ko wax kon ñaari rakk yi mu wax ni du ci alquran du ci sunna amul benn rakk amul benn julli boo xam ne rukkoo ba da nga fay jàng saar dëgg la amul benn julli boo xam ne sujjóot ba da nga fay jàng saar
amul benn julli bu sax ci alquran ak sunna boo xamante ni taaya bi dafay jàng alquran loolu amul comme lii ci seeni poche la jóge ñu créé ko génne ko waaye saxul fenn du ci alquran du ci sunna naam jazakallahu xayran cheikhna